dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. naka la campagne électorale ñeel élection législative yi tàmbali Walf Quotidien ne clash ba ca la door Amadou Ba ubbi yëfee ca Géejawaay ne gaay yoonu continuité lañ mujjee jël amul benn coppite mu ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye indi ci ni réew miy doxee Ousmane Sonko mooma tontu ne politique du ay invective maanaam waxante lu ñaaw Amadou Mame Diop bu takk wàllu feelu Amadou Ba ne régime bi wone nañu ne mënuñu seen incompétence moom leer na nañ Barthélémy Dias moom ca kaw Ousmane Sonko la dal ne la mu wax lu dul dëgg daa bari ba yegg ci lool point actu gis ne Ousmane Sonko mooma duel générationnel la janool maanaam ñu maase jamono rek lay jonganteel ci làng gi journal ba tudd ca Barthélémy Dias Bougane Anta Babacar Ngom Thierno Bocoum Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall yéene kaay bi ne ñii ñooy xar kanam yi incarné résistance ci réew mi journal booba ne liste yi jongante téeméer ya juróom benn fukk ak juróom-ñett ya maanaam 68% yépp génération politique bu bees bàcca ne waaye Ousmane Sonko gisul booba lépp opposition ndax laas ne ba mu demee ca Thiès démb di fa def meeting d'ouverture la mu fa xamle mooy le 17 buñ ca yeggee daanu xam ne opposition amul Sénégal moo ne ca booba lépp journal sàmm sa kàddu ma ngay woote ñu jubbanti njuum te ñu defoon ci élection présidentielle maanaam tànn giñ tànnoon Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooma yor bi ne toj na fi meeting am ba ca Thiès yéene kaay bi ne foo sànni mbàttu mu takk askan waa bab beeku ñëw fekk si ko moom jiital Pastef mu ne nag na ñépp pare jëm le 17 googa Sonko ne buñ ca yeggee daanu xam ne opposition amul Sénégal waral l'indépendant ne Sonko raay l'opposition source a ne ba muy kokkali opposition booba ma ngi ko def ca Thiès gëm ubbee meeting am yéene kaay bi ne mbooloo mu baree ko teeweew ca kanam mbooloo mooma Ousmane Sonko ne 150 député ou rien maanaam téeméeri député ak juróom fukk la bëggul leneen source a xamal ñu ne it Thiès googa ba mu fa demee di door campagne am ci meeting wane nay transhumance booba lii quotidien jàpp ne anti valeur la ak ñàkk sàmmonteeg sa kàddu gu Pastef def ndax ñoo fi ne woon ku ne fa nga ne woon na nga fa toog transhumance day dakk waral lii quotidien ci xëtam gu njëkk naan lar nag Pastef yéene kaay ba jagleel xëtam gu njëkk Ousmane Sonko ña ko fekk si bokk ca Doura Baldé Déthié Fall Mame Boye Diao ak maître Malick Sall mu APR l'indépendant ne Doura menn mi la de fekk ji na Pastef ca Kolda fas yéene leen a yokku doole ci élection législative yi ñu dëkkmal Anta Babacar Ngom ne élection législative yooyu buñ ca yeggee mooy doon occasion wu arrêté gestion chaotique bi mu ne yorin wu bon wi ci réew mi élection yi dong nga mën a tax ñu dakkal ko Amadou Ba ca wet ga naan gaa yi de dañoo sax doxalut ñii dañuy traîner ils sont trop lents doxunu dañuy diri tànk Barthélémy Dias ak ñemu àndal moom dox nañu ci kaw Diomaye ak Sonko yéene kaay bi ne démb amul lu nu leen yàkkut ci meeting d'ouverture bu intercoalition sàmm sa kàddu jàmm ak njariñ ak takku wàllu Sénégal l'observateur gis ne ay départ de feu moo am yéene kaay bi ne ndoorteelu campagne électorale bi tàng jër la def journal bi def taxaw seetlu ci Ousmane Sonko Amadou Ba ak Barthélémy Dias ñoom ñoo ñàkk Macky Sall le quotidien gis na ñooy xeexuk ñeent la guerre des grands yéene kaay bi ne ñii ñoo ŋànk campagne électorale bi Pastef nag journal bi ne biñ jibee campagne bi ci transhumance la mujjee ngir ragal ñàkk Amadou Ba moom daa bëgg a peese boppam Macky Sall it yéene kaay ba ne ma ngay jongante lu rëy Barthélémy Dias nag journal bi ne li muy wut ci campagne électorale bi ak élection législative yi mooy doon ko incontournable maanaam fexe samp boppam am taxawaay bu mucc ayib libération ne élection yi nag jar na ko ndax daa bëri enjeu Les Échos ne enjeu boobaa waral nag xëccoo bi tar xëccoo booba yéene kaay bi ne fitna la mujjee jur ci ndorteelu campagne bi démb ci Ndakaaru ndax convoi wu Abbas Fall dañu koo songu ca Mermoz Sacré-Cœur ay militangam amee ca ay gaañu ay oto yu bari ñu yàq leen Abbas Fall digge fayu gu tolloog jëf jooja ñu leen jëf naña def loola nañu xaar lu ñu séen nañu xam ne ñooma yéene kaay bi ne la mu sàkku ci ay militangam mooy ñoom ñépp nañu yor ngànnaay Abdoulaye Sylla ca booba lépp yéene kaay naan fitna gee gatsa gi ñu indi ci réew mi guuta gu ñu dugg tey moo ñu ci dugal Aliou Sall waxtu woowa di wax ci guuta yi réew mi ne te ñu ne danañu leen ci génne ñoom ñi jiite tey di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waaye moom rakku njiitu réew ma woon mu ne je suis tout sauf rassuré xelam dalut yaakaar it amu ko bu loola jàlle moom Aliou Sall ma ngay wax li waral teewaayam ci coalition Amadou Ba waaye itam menace yi ñu teg ci kaw magam di Macky Sall mbiram Franck Timis ak pôle judiciaire financier bi moom mairub Guédiawaye ba woon ma nga cay yey yàbbi waxi dëggam Le Soleil moom ne liy dëgg ci campagne électorale bii ñu sumbu démb mooy Pastef fa fi door ndorteel goo xam ne ndorteel gu amaanaa la yéene kaay bi ne waaye ña ca des ñépp tepp la ñuy demee journal ba ne ku ci nekk sa stratégie ci première journée bi yéene kaay bi ne ñii ña ngay caravane ñee di meeting ñeneen ñay point de presse yéene kaay bi ne waaye xeexub tête de liste yi moom diggante Ousmane Sonko la ca Ñaay baak Thiès Amadou Ba ca Guédiawaye Barthélémy Dias ca Biscuiterie Macky Sall moom yéene kaay bi ne moom la ñëpp yi séentu te di ko xaar waaye kenn gisut luy nduroog moom Macky moom ma nga ca xët gu njëkku la mandat bokk kook Madiambal Diagne booba lépp journal di wax ci protocole Cap Manuel ak woo gi ci Macky Sall
wooy partisan am yéenekaay bi ne loola tax opposition bi fi mu ne di dalee nu ne ci kaw Pastef journal booba yeggee ñu yu bari yu tukkee ci procès verbal bu Bougane Gueye Dany yéenekaay bi ne procès politique ci la jiital gëm sa bopp ne tribune dellu si ci mbiri Bougane Gueye Dany yeggee ñu ay révélation yu baree bari yu mu def ci kanam enquêteurs yi Bougane xamal na leen ne diggante Ourossogui ba Bakel amul benn dispositif de sécurité bu ñu fa teg Bougane naan cortège bu mel ni bi ma yor naka la mënee indi jafe-jafe ci déplacement au président de la République boo xam ne hélicoptère la ko defee yoo yaak yeneen yéenekaay bi ne moom la doon waxanteeg enquêteur ya Alioune Tine ca l'informateur naan wax ji mooy Bougane dañu ko war a bàyyi ndax dafa war a bokk ci campagne électorale bi ñeel élection législative yi muy candidat Thierno Bocoum candidat wu sàmm sa kàddu di sàkku waxtu woowa ci la mandat ci président Bassirou Diomaye Faye mu canaliser premier ministre bi mu ne il est perturbant moom président Diomaye libération ngi leen yéenekaay ak ñu yëgal ne dem na Arabie Saoudite démb prince héritier baa ko invité journal ba ne diggante Dakar ak Riyad mu ngay gën a dëgër gannaaw coowal ak waa Power AE Power Espagne moom Les Échos ne porté na plainte AE Power Sénégal yéenekaay bi ne Seydou Kane lañu koy toppee mooy faux et usage de faux la ko waral mooy ay facture yu toll ci 1 milliard bu teg ñeenti téeméeri million waxtu wala nu l'observateur di yëgal ne FMI gelé na programme d'aide bu Sénégal maanaam dimbal ga ñu leen doon jox teg nañu ko ci suuf yéenekaay bi ne loola nag tax nañu gàntal versement 338 milliards maanaam Sénégal ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñetti milliards yi mu waroon jot ci atum 2025 FMI téye na ko yéenekaay bi ne am na it ab xayma goo xam ne Fonds monétaire international def na ko mu jox dëgg Ousmane Sonko loola yéenekaay bi ne ma nga xewee ci réunion annuelle bañ doon amal ca Washington ñu dellu si ci Sénégal ak libération mi nu yëgal ne jàppante gu metti am na diggante Fisc compagnie sucrière sénégalaise ak Afrique Pesage mu jëm ci ay TVA yu nu waroon a versé te versé wuñu ko ñaar téeméer ak fanweeri migrant gannaaw ba nu versé seen xaalis yéenekaay bi ne yab nañu leen ca gaal jëme woon leen bitim réew libération ne waaye mujjeewunoo sori ndax ci waaxi ndakaaru yi lañu leen tegee loxo gayndey Sénégal bis soccer moom ka yeboon nañoo teg tànk ci Afrique Tribune Sport ne démb jël nañu seen 8e titre continental maanaam 8e coupe d'Afrique wara journal ba ne le Sénégal roi incontesté ca ndam loola lañuy tëje tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.